boobu moo tax Baay waxoon na feneen ne waqaftu ala babil karimi muhammadin wuqufa adina al qalbil xayrana mukmani man Baay taxaw naa ci buntu yonent bi wax na ne yonent mooy buntu bi yàlla te loolu mooy li wér Nabahaani waxoon na wala benn borom xam-xam ne waxoon na ci yonent ne wa anta baabullahi ayumri in waafaahu min gayrika la yadxulu yow yaay buntu bi yàlla keneen ku jaaree beneen buntu ngir dugg ci yàlla mu ne doo dugg mukk Baay nag ne man maay buntu bi yonent bi lam ca teg ci wolof daf ne loolu ngëneelu yàlla la kon ku ko neex la ko yàlla jagleel kon nag Baay nii boo ko bëggee nekk di ko diis mbagg ci bëgg gi mu bëgg yonent bi suba nga nopp lu de ndax moo waxoon ne képp koo xam ne mu ma bëgg a dab ci mbëggeel ak yonent bi mu ngi mel ni nga bëgg jël sa baaraam bii laalee ko asamaan si wala laalee ko weer yi mënta nekk wala nga jël démb gi nekkoon alxamis nga delloosi ko tey ba tey mënta nekk kon Baay radiyallahu anhu dem na ba mu yàgg mu xool ay borom xam-xam muy Kaab ak Xasaan ak Yusuf ak Buseyri mi ñëpp xam ci tagg yonent bi mu ne usaajilu bil amdaaxi kulla qadimi yuqallidu xayral xalqi kulla yatim fa Kaabun wa Xasaanun wa najlu rawaxati wa Yusuf wal Buseyri xayrul qadim nga ne ko lu xew ci ñooñ nga tudd mu ne laqad sabaqu sabqal mujalla karamatan fa layta qalilan haza shay wallatin fa in sabaquni bil qaridi fa innani bi hubbi rasulillah jiddu saqim qaridi madiul hashimi wa man alif fa naadihi bil mahmud xayral anim mu ne ñooñu ma la tuddal Buseyri ak Kaab ak Yusuf ak Nabahaani ñoom ñëpp mu ne jiitu nañ ko ci tagg yonent yi waaye jiitu lef rek njëkk a fekk taxu na mu jee géew bi yonent yi njëkkoon nañ yonent bi est-ce que ñoo tax ñu gën ko taxut ñu gën ko yonent mujj ñëw te mboolem yonent bu yàlla yónni yonent yàlla Muhammad moo la gën kon taggkati yonent bi buñ ko jiitoo itam moom moo leen gën te moo leen kowe ndax am na koo xam ne jëlal Buseyri misaal tey imaam Buseyri dafa feebar bu métti mu tagg burdo dégg nga daal di wér ñu ne sax waru ko woon a tuddee burda ndax burda mooy manto bi yonent daan sol waaye nag moom dafa wéree ci xasida bi mu taggee yonent bi léegi nag kon loolu am na illa ju tax mu def ko moo tax borom xam-xam yi di wax ne bur u sax la ko war a tuddee waru ko woon a tuddee burda Xasaan ibnu Saabit demoon na ba nga xam ne wax nañ ne dégg nga buñ ko jàppee nañ ko rey wala Kaab ibnu Zuhayr bu yonent wax ne buñ ko jàppee nañ ko rey mu dem muuru dégg nga kaalaw ba kenn xàmmewu ko mu ñëw tagg yonent bi ci baana soadu faqal bi yow makbulu demet ba mu jeex yonent daal di ko may garanti kon ñoom ñëpp am nañu ay la bu tax ñuy tagg yonent bi waaye kii nag est ce que moog yonent ñoo doon daagu est ce que moog yonent ñoo bokkoon benn jamono bu ñuy dund dëgg la ci ko xam mos sa tàggale ko yonent ci benn jamono xaalima al Mustafa laa aqla yudrikuhu sama melokaan man Cheikh Ibrahima ak yonent waaye benn xel mënu caa yegg kon ñooñu nga xam ne ñëwoon nañ di tagg yonent bi ku ci nekk ci illa ba nga ko doon taggee Baay nag mu ne man dama bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba dama cee feebar mu tegal na ci ne samay tagg nag xarit yi samay wëy ma déew laachim yonent rek lay tagg wa man alit képp ku ma jur fa naadihi ooyee ko bil mahmud ci yonent yàlla Muhammad nañ seet nañ xool imaam Buseyri ndax njaboot gi mu am Kaabu njaboot gi mu am Yusufu njaboot gi mu am ndax jeexal na ko tàkk ci yonent bi waaye Baay amul benn doomam booy teg sa loxo lu dul ne ooyee nga ko yonent yàlla Muhammad hatta doomam yi jigéen ñi sax da ngay gis ne turu njaboot yonent bi rek sallallahu alayhi wasallam lañ yore Baay mu ne buñ demoon ba ma junne ñoom ñëpp yonent rek laa leen tuddee loolu est-ce que mbëggeel nit gis nañ ku toll noonu ci mbëggeel benn gaa mu wax na ne docteur bi daf ne ma bu ma amee ñaari waxtu naa noppalu dégg nga ñëwaat pour fam sama yaram mayu ko mu ne docteur bi ñaari waxtu la wax waaye man benn waxtu laa koy def te xam naa dañu ko fekkee woon sax balaa benn waxtu dégg nga ñëw na ndax dañuy wax ne diw ñu ne golo lu la feebar mu ne sump mu ne lu lay faj mu ne sump ki nga xam ne yaquluna li laa taxruj li suxmin wa maharamin wa usruka min samsi zahirati aw daxo ñu naan man bul génn dem màkk ndax dangaa feebar dangaa am jafe-jafe mu ne te man sama li may saafara mooy taxaw ci baraba moom yonent bi sallallahu loolu doy na ma walis ñu may faj dégg nga kooku moo waxoon ne tabibi qaribun hal siqaamiya tasma'u sama docteur jege si na de docteur am mooy kan est-ce que docteur bi nga xam ne jëmm ji rek la yore te jëmm ji sax mënu la koo fajal yàlla rek mooy faj waaye docteur yi mu yonent yàlla Muhammad mooy sama docteur tey nag moom laay jàkkaarloo kon Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu boo ko jëlee di ko topp ci mbëggeel ak yonent bi doo ko jeexal ndax dëgg-dëgg Cheikh Ibrahima bahrun laa saahila lahu géej la gu amul tefes borom xam-xam bi xool na ko ba mu yàgg yow mii di nga bàyyi di ko weddi di wax naan dafa ëppal dafa nangam léppam nag alquran la léppi alquran te léppi bàyyi la moo wax ci bu bàyyi ne al ilmu xirfatuhu wa diinu himmatuhu wal juudu aadatuhu zal qawlu qad baana xam-xam moom mooy léppam tabe mooy léppam bàyyi dafa topp yonent bi roy ko bëgg ko ba lépp yonent mooy léppi bàyyi wax naa la ko maa ngi awaasim
bañ ko jóoree ñu ne soo toogee ci côté bi yow mi toog ci côté bi du ngeen gisante yonent di maye di maye di maye di maye ba mu duggee këram amul lu mu lekk ne nañ bàyyi indil nañ ko camion boo xam ne fees na dell ak dund ah diw ñëwal dara am na diw ñëwal yónnee nangam ba mu jeex tàkk mu dugg ci kër yi mun ñu ne ko ana dépense bi mu ne nañ xaar yàlla dégg nga kon bàyyi yonent rek la roy ci ay waxam ci ay jëfam yonent bi ci Màkka moo nekkoon jàngalekat bi moo doon takk sëy yi moo doon defar mbokk yi moom moo doon jihaad yi lépp moo ko doon def waaye bàyyi itam ba tey noonu la nekkee noonu la roy yonent bi lépp li yonent bi mooy lépp bàyyi yonent bi mu jógee Màkka lu mu def dafa dem Madina Munawwara la mu njëkk a tabax mooy jàkk bàyyi bi mu ñëwee Madina li mu njëkk a tabax mooy jàkk tabax juma di barabu jaamu yàlla mu nekk barab bi nga xam ne fa lañ doon jàngalee ci jamono yonent bi waaye bàyyi itam juma am di ci la doon defee lépp nga jógee ci loolu ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ba muy jógee Màkka di ñëw Madinatul Munawwara wayal nañ ko tala al badru alayna bàyyi ba muy jógee Kaolack di ñëw Madina itam lu ñu waxoon saariman wasal gawaani kon loolu yëpp dafa niroo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na Aboubacar amoon na Omar amoon na Ousmane amoon na Ali bàyyi itam am na Aboubacar am na Ali am na Ousmane am na Omar ñooñu ñëpp da ngay fekk ne dafa fees dell ci tegtal gii tegtale ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii ñuy waxtaanee muy Cheikh Ibrahima mooy ki ko doon ci léppam ndax dëgg-dëgg boo ko bëggee topp sax du jeex waaye bàyyi wan na ne sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu anhu mu ne yonent bi mbëggeelam li lay wane solo sim am mooy xulafaa yooyu ma tudd muy Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali moo gën a jege yonent bi ci askan Ousmane moo ci topp Omar moo ci topp Aboubacar moo gën a sori yonent bi ci askan ci ñeenti ñi waaye mbëggeel gu Aboubacar am ci yonent bi moo tax moo ko gën a jege moo tax ba yàlla jëlee yonent bi wala yonent bi Aboubacar ko njëkk a dëggal ci góor ci mag ñi ba ko yàlla jëlee yónnee itam muy gàddaay Aboubacar moo ànd nag moom ba nga xamee itam génn na àddina moo ko ñaaral ci fa mu tëdd buy dekkee itam moom lay mu dekkee ndoog moom loolu bëggee rek moo ko waral te ba mu génnee àddina moo nekk xalifaam bu njëkk kon loolu itam jege la Jibril malaaka yi ñeenti malaaka yi ngeen xam ba tey Jibril moo ci gën a jege yonent bi li ko may mooy mbëggeel gi nga xam ne am na ko ci yonent yàlla Muhammad kon li olof yi wax li duuf ki nag wi xajut ci cin li te dëgg-dëgg li ngeen ñuy laaj amaan na yeneen ñu ko gën a xam ndax xam nañ seen yëngatu ci xam-xam xam nañ seen itte ci bëgg lu baax waaye ñu ngi leen di encouragé li misli hada fal yaamalil aamiluun dégg nga fal yatanaafasil mutanaafisuuna ci lu demee nii waaye dëgg-dëgg itam ñu ngi ñaanal Medina ak mboolem waa Medina yal na yàlla dimbale leen yal na yàlla indi gan yi ci jàmm ñoom ñëpp ñu ñëw ànd ak yokkute ànd ak barke ànd ak dolleku ànd ak wërsëg wu yaatu waaye lépp loo xam ne digle nañ ko ci jël ay ci ay wiqaayaat muy jël ay masque di ko takk dégg nga en même temps itam ci dox ci teggin ci am ëdëb ci dëkk bi war nañu ñu jëfandikoo ko war nañu ànd ci waaye war na itam ñu topp ndigal ndax dañuy wax ne taasil ilaha wa anta tuziru hubbahu hada la umri fi qiyaasi lbadii law kaana hubbuka sadiqan la taatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutiu bu fekkee nag ne bëgg naa baay te baay jëmmi teggin la kon war nañoo gis yow teggin bu fekkee da ngaa wax ne bëgg naa Serigne Mahi Niass wala bëgg naa Imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé wala bëgg naa sang yu tedd yooyu yëpp ñoom seen melokaan mooy xam-xam seen melokaan mooy jikko yu rafet seen melokaan mooy am teggin waaye loolu nañ ko fàttiku ci jamono bu nekk nañ xam ne dëkk bii dëkkab yonent sallallahu alayhi wa sallam la ndax saralaha sirru madinati nabi bàyyi moo ko wax mbootam yonent yàlla Muhammad mbootam Madinatu Munawwara moo royaat ci Medina Cheikh Ibrahima gi te ñaari Medina nekku fi benn Medina rek moo fi nekk dëgg-dëgg ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu fekkee amul beneen laaj ñu gërëm ñëpp jërëjëfal leen ci occasion bi ngeen ñu may waaye bu fekkee ne am na ay njuumte ñu ngi ciy jégalu ñëpp dégg nga di arabiya dégg nga di leen encouragé bu baax di leen ñaanal yàlla yokkute bu ànd ak tawfiq yàlla na yàlla defal ñu ko defal ko mbooleem jullit ñi ànd ak tawfiq ci zahir ak ci batin in uridu illa lislaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib lu jub ci baax ak borom bi la lu dëng ci jaam bu xeeb bi la ñu ngi jégalu ñëpp asalaamaaleykum